muhammadun minal ilaahi bir rasuuli atlubu yii na ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor. kaddu ndenkaan saa su ne ak kañ ci àndal tey jii ñu ci ànd ak Cheikh Béthio Thioune. Serigne Saliou daa xëy di ma tey jii de dama bëgg siyaare ji Serigne Abdou Lahad ak Serigne Sall ak Serigne Abdou Khadir fekk booba yendu naa fa siyaare ba saay poos am nu mu demee ma tiin xiin ndax ñooñu kat ku leen di siyaare ji war a siyaare boo dem muri may xiin yi gaa Mbàkke moo ci amoon ndigal day dama yow ba Dakaaru ma dellu si dem siyaare ji leen ma lu ko waral ma ne ko moom kat Mbàkke fii ma tollu day mel ni dama woyof moom ma boo doon siyaare Serigne Abdou Lahad ñaata nga koy jox ma ne ko Mbàkke nangam bu xeet loxoom ni ko ŋaay ni ma am mu ngi nii billahi wallahi tallahi boo doon siyaare Serigne Abdou Lahad loo koy jox ma ne ko xanaa Mbàkke nangam mu tàllal loxo bi muy loola mu jox ma nga bi ci des ci càmmoñ bi delloo si ko ci ndijoor bi téye ñu ma Serigne Abdou Khadir boo ko doon siyaare ji loo koy jox ne ko Mbàkke dangam mu ni nga feet loxo bi muy loola mun ma am boo demee jox ko ba nga xamee ni bii loolee lépp jàll na bu ma demee Serigne Abdou Lahad mu wax ak man wax ju rëy sala ba waxee ni ma yàlla xamal na ma ni sa deret jii Serigne Touba ci dox sa xol bii Serigne Touba ci ne loolu kat waral na maag Serigne Saliou ak waa kër Serigne Touba dun la ni demal nu ñëw dun la noo ngi dem toppal ci dun danañ àndandoo ak yow ba fa Serigne Touba Serigne Abdou Lahad ba ko wax ma jógee ca seeti ilimaani jamono Serigne Abdou Khadir Mbacké borom Bagdad ñu ma ñëwee dama fekk rek ñu noddi ci jumaa ji booba xam nga ni amatul wax ak kenn jërëjëf Cheikh Béthio Thioune ci kàddu ndenkaan kon lañ ciy jàngatee mooy murit ndigal waaye itam awaat gaal ak diisoo dégg ngeen Serigne Saliou la wax Cheikh Béthio Thioune waaye itam dégg ngeen Cheikh Béthio Thioune la wax Serigne Saliou ak la ko Serigne Saliou jëfal jërë ngeen jëf seen commentaire ci suuf. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal ko